damaa bëgg nag nit ñi déglu ko ndax moom daal li mu xamle alaaji naa ne damay ragal nag mu am ay mbirum rab ak yooyu carax ndax moom daal nee na guddi gu ne waaw dañuy yegg si kawam rek ngeen baal ma quoi dañ koy violé guddi gu ne te dina gis ñu koy violé wala waaw kay waaw that is the question loolu nag moom mooy laaj wi dana leen gis wala du leen gis en tout cas daal ndaw si daal xam naa ne daal lëfa waaw lëfa li daal Chimère anamu sama tànk fii de mooy dama jaaxle lool pendant 2 ans man saa yu ma yeewu rek damay fekk ay nit ànd ak man 2 ans pendant 2 ans et quelques mois ay weer ba démb moo ci mujjee man luñ may def duma ko yëg suñu pampewul sumay bët fexe nañu ba jox ma lu ma lekk man li ma comprendre mooy da nga ne 2 ans saa boo yeewu fekk ñu yegg sa kaw waaw pendant 2 ans te du nekk kenn nit yow doo ko yëg luñ may def lu nekk duma ko yëg mais su ma jógee may bëgg a dee xanaa tëj ñu buntu néeg bi ñàkk tëj bunt ak moo ci yem ak toog ci mbedd moo ci yem mu ngi nii man suñu kër sax dama ko bàyyi léegi di ko daw lu ma fa lekk du ma fa ndékki du ma fa añ du ma fa reer dama mujjee génn léegi yow nan ma ñëw suma bagage yi ñu koy jaxase ma koy wax suma jabaru mag mun naa ma liñ lay def si kër gi bu la neexutee nga dem uti néeg c'est parce que ñoom xam nañ li lay def sa kër gi xam nañ ko bu baax te nanguñu ma ko wax dem naa gendarmerie ma ne ñu pour expliquer leen ñu ne il faut ma dem jëli kenn ci biir kër gi ma ñëw di ko wax suma jabaru mag waaye xoromaloon ma xam ne duñ ko def léegi nag dama ñëw tës pour uti ndimbal ku ma mun a faj dindil ma luñ ma def liggéey buñ ma def la yow loolu dañ la ko jox nga naan wala nu mu demee noonu les fois dañuy pomper suma bët yi dem ma Liberté 6 laa demoon may ñëw si biir oto bi laa commencé nelaw ma xamante ne ñi ma bokkal oto bi am na ñu ma si topp pour mun maa tëddee ñenn ñi lañ may jaay ay góor ak jigéen ñëpp ci bokk léegi yow nooy sentir ne dañ la tëdd su ma jógee rek suma kanam day tooy noonu nga koy gis waaw loolu mën na nekk rab déedéet te day fekk man tëddeewuma noonu li ma lay wax nii kay dafa leer du rab du dara te léegi dafa yàgg ba nga xamante ne suma kanam day génnee ndox boo xam ne dafa xeeñ trop ndax tëdd bu bari bi waaw te ñoom suma yaram bi yëpp dafay métti saa yu ma yeewu ba fu ma lay wax nii léegi yaram bi dafa dem bay lox doo xam sax kenn nit la wala ñaar doo ëpp ne du ñaari nit ëpp na ñaari nit yoraa guddi gi noonu la ñuy nekkee noonu rek la ñuy nekkee fu ma munti nekk nag foofu lañ may fekk moom munti ne ay oto yi tooy ñoo ma dee topp da xam ne ñii ay kilifa lañ wala oto yi ay boromu oto yi ñu ko moom ay kilifa lañ oto yi rafet yu tooy xepp ñoo may topp man nag dama sonn ci lii dama bëggoon ku ma dimbali ba lii mën a dagg sinon dinaa di sama borom kër foofu la problème bi commencé woon ba ma ko jógee ba léegi aw ma jàmm waaw gisatuma ko nag dafi lool ba ma jógee ci këram man gisatuma moom dafa jékki-jékki rek dem moom bi waaw ndax moom mënatul nangu ay nit di la tëddee parce que moom xamul ndax dañ lay tëddee wala man xaw ma daal waaw man xaw ma si dara moom daal dem naa Gàmbi ñëw daal fekk naa mu soppeeku waaw suma rakk bu góor ma bokkal ndey ak baay jabaram moo ne moom xam na nan lay def ba suma jëkkër wëcc ma jël keneen loolu dégg naa ko mu koy wax ci ay seeni pexe bàyyi na ma Gàmbi nag ñëw na Ziguinchor ñëw na sama kay goro fu nekk daal wax na fa waaw ba suma kër papa ak suma tante yi ñu jaxasañu ndax da nga may doom am naa ñaari doom kenn ki dafa gaañu kenn ki moo fa nekk yow booy fanaan yow ko si yaay fanaan waaw sama doom nekku fi déedéet te même booy tëdd boo teglee ay yére sax boo ñëwee fekk ñu dama leen ne nag saa yu ma yeewoo rek c'est la même chose saa yu ma yeewoo ba démb moo ci mujj léegi man loolu su amul rek dama nelawul mais su ma nelawee saa yu ma yeewoo rek affaire bi noonu lay mel man dama sonn du ma koy yëg sax du ma koy yëg day fekk ma nekk si ay diggu nelaw dama leen ne suñu ma drogué wul rek am na lu ñuy def si sumay bët waaw yow sa yaram yëpp tas amul lu dul metti sama yax yi yëpp ay metti nga mujj dund loolu démb rek def nañ la waaw Nord Foire fii laa toogoo ndaxte dañ ma topp démb ma daw Chimère lii war nga cee wax de waaw yaa ngi mantulaay comme que ay lébu ngeen est-ce que du faj rab ba pare waaw loolu laa wax dañ ko war a jàppale dañ ko war a jàppale mu faju de parce que lii kat arab la gën a ñun buñ nekk ne gisuñu dara rek ñu ne ndaw si gisul dara waa ndaw si ki njëkkoon di wax kooku bu dee mi ñuy déglu waay ne dikk waaw na ñëw waay bu ñëwee mantulaay madame Dramé dana la yóbbu te yaay tuuti du kii moo ko jël nanko waaw nanko la nanko moo ko jël bu ñu mënoon envoyé numéro bi aussi léegi ñu woo ko wala na ko woo rek na ko woo rek mu dem
kii du directeur général Birahim Touré. ak Birahim Touré sa Birahim Diadji Touré. Birahim Diadji Touré sa oto bi rafet na. loolu xam nga kañ laa koy dégg sa oto bi rafet na. yow kay fi mu nekk nii yàgg si meer nag boo leen bëggee dégg dëgg kër gi moom yéen a fi teg tànk. yàgg si meer kay fi mu ne nii yéen ku fi dawal kalando. yéen a fi teg tànk. ku fi dawal xoosoo kalando côté bu ne. bu ñu xoosee ko mënuñu ko peinture. bisimilah boobu. c'est normal la téye chef de parti de. naan ko nee na woo na ko ndaw sànq ci yoon bi di ñëw. macha allah mi ngi ñëw. très bien. ndeysaan. nii la de. lii de nag xanaa nag mooy solution. lii de mooy émission solution la. def léegi gis léegi. ndeysaan. waaw. Bougane daal yàlla na ko yàlla fay. amiin yaa rabbal aalamiin. amiin. waaw xuba dara bu dul dara sax day ñun de moom xam nga xanaa xamoo alaaji ñiy jaar fii ci tës bi di am ay jafe-jafe. képp ku leen jàppale faj leen daar indi leen solution moo xam ñu feebar wala keneen. yow am nga tiyaaba ñaari yoon. benn ca moom mi nga xam ni dindil nga ko jafe-jafe. waaw waaye ñun ñiy présenté émission bi yëpp nga may ñu ndam. waaw képp koo jàppale ba mu am ndam. yàlla dana la bindal tiyaaba bu ñu sañoon def ko. waaw ndam li rek. wallaahi lii rek ndam la. dañ doon jihaat la. wallaahi. yàlla mujj ñoo bindal victoire. ana ki ñu indil jaas yi ki ñu indil armée yi ñu demee woon jihaat ndax ndaw si. ñun dañ doon jihaat ci ay mbiram comme ni ko sëñ Modou Kara di waxee ay mbiram dañ ci doon jihaat. jihaat la. ci doon jihaat kat. yàlla may ñu ci ndam li nag ki nga xam ne moom moo ñu indil ay moyens. ba ñu mën a am ndam loolu. mooy Ousmane. waaw. waaw mooy Ousmane. waaw na bi daf doon def attaque manqué xaalis Ousmane décalé. waaw léegi nag gis nga ko alaaj mu fanaanee ñaan ba fajar. xam nga moom taxaw nii ñaanal Ousmane rek yàlla da koy nangu. dëgg loolu dëgg. wallaahi waaye loolu sa doyu ko ca. wasuloo ja àq. ak xamoon ak kookoo xam droit de l'homme yi dañuy droit de l'homme. wallaahi waaye wallaahi dese ngeen. koo xam ne dañ la wax ne la. su bàkkaar doon am. yow Muhammad. sallallahu alayhi wasallam. jéggal nañ la yi ci biir yi ci biti yi jege yi saru yi làqu yi feeñ. tout. kooku bu ko neexee tëdd. yow amoo bàkkaar. waaw amul. amoo bàkkaar. xam nga kon kooku moom bu ko neexee. li xale yi naan sa ginnaaw ba nag. muy julli alaaji. di sant borom bi ba tànki neer yi. doom ji naan ko lii lan la. soxna si Aïcha. jabar ji naan ko lii lan la. mu ne teraanga a koy fay. afala akunu abdan shakura. kay waay fu la defal lu ne mel kay. dégg nga loolu de. waaw kookoo xam teraanga. wallaahi. kooku ay teraanga ngi nii waaye réew mi nag léegi yow da ngay nekk ak Bougane Gueye Dany ngeen romb café Touba man amee ay dara ma yor 500. bañ cee génnee 50 francs. parce que maa ngi naan Bougane ay milliards la yor. déedéet. yow jëndal café rek nga paye. lii ay teraanga. waaw. déggoo ma de léeg-léeg nga jënd sa benn maillot bu rafet bindal ci ginnaaw Mansour Diop pour mu koy yendoo tool ya nga may ko. te yow leer na la ni Mansour mi am na njëgu mayo. waaw loolu lay teraanga. moom mooy lee sama maam defoon. li ko borom bi defal yëpp. bu ko neexee moom lan lay defal yàlla ji alaaji ba. wax dëgg yàlla lu tax magasin mi dara manqué ci nii yokk ci koo koy borom teraanga. borom kun dégg naa ko ci Iran Ndaw. mu ni bàyyi jili mosoon naa am tudd. vigile bi ne ci kër gi. gardien bi. de bàyyi ba ñëpp toog mu ñëw bokk ba muy génnaat rek mu ñëw bokkal ko aw 1000 francs ni ko mun ko lii ne mun ko ndaw tala mun ko lu tax mun ko nga am ay milliards am ay teraanga nekk ci kër gi man sama am bu néew bii mun naa tax boo amee xew li gor yëpp yi def du ma ko def. waaw xool ma li nga am de man li may def muy teraanga laa xoole. looy teraanga. nee nañ bis boobu bàyyi jile lekkul ci lekk xew wa 1000 francs yooyu la toggalu añ. allahu akbar laa xam bu baax lekk ci te bàyyi jili def nag mbaax ba ñu jaawale ko. wallaahi bàyyi jili def nag mbaax ba ñu jaawale. kon maa la ñëwoo histoire ko ci yoonu Colobane.
teraanga nekk ci kër gi man sama am bu néew bii mun naa tax boo amee xew li gor yëpp yi def du ma ko def xool ma li nga am de man li may def muy teraanga laa xoole looy teraanga nee nañ bis boobu bàyyi jili lekkul ci lekk xew wa 1000 francs yooyu la toggalu añ allahu akbar laa xam bu baax lekk ci te bàyyi jili def nag baax ba ñu jaawale ko wallaahi bàyyi jili def nag mbaax ba ñu jaawale man maa la yëgoo histoire ba ci yoonu Colobane